Songotin sa tas ñu dem Gris Bordeaux waaw waaw ñëwal kaay tasal gi toj saxit gi jajajaj e Songotin dafal nànk rek yaw ñaal day baaxu waaw dégg lekk waaw aja Balla Gaye Songotin ñëwal Balla Gaye tas patas ñu dem ay waay wala gi bax ah tasas gi aha yaa am nga problème yaa am nga problème kaay songo kaay fii la yaa kaay non baaxu bi doy na amul yooyu de amul kaay fii nga daan fii baaxu bi doy na de nga daan combat bu am solo Makan mee ngi jërëjëf ci combat bi am na solo Songotin maa ngi lay siyaar maa ngi lay nuyu. waaw ça va asalaamaaleykum sama face to face da nga ñëw ba pare. waaw. maa ngi ñëw Sénégal. waaw fair play waay. Thiès Yoff Tongor. waaw. maa ngi ñëw sama xarit sama bokk yi. waaw. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. encore jërëjëf. waaye Serigne Modou Kara Mbacké jërëjëf Serigne Modou Kara Mbacké. généralu Bamba. waaw jërëjëf Faye. macha allah nuyoo bi am na solo yaa. kii nuyu na sa jërëjëf sëñ Touba sëñ Modou Kara ñëpp nuyu na leen yow am nga problème nuyu naa la bàyyi ma téye la bàyyi rek. laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah salaay salaam. boo ma santee sama ndey sant sama baay sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom wax laa root na sama sëriñ Ablaye Wade di ziar ku yaa transport root na kurson ndikumaan bu góor as na borom ndikumaan di ziar monsieur le président Diakhar Diomaye Faye rawatina monsieur le ministre bi Sonko ñu ngi maa ngi sant baax di leen gërëm di xolo di fi gërëm na ñu fi nekk ñëpp waaw su ma ko tudd Bombardier bàyyituma kenn si fii di nuyu sama morom papa ak waa CNG yi ñu ñëpp maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant nag waa kër Serigne Touba ndax man sama papa le 20 avril 98 la gaañu dañ ko Touba yaa ngi ak topp la bu jógee si àll bu xonk ba bëgg a seqadoo sëñ bi man yaa du ma ko seetaan xam ngeen kii Songotin bi après lay comprendre yaaw waaye kii bi si arbitre ne pour sama diggante ak moom si la may Sénégal di si mel sakku xam nga li mu wax dégg nga li mu wax non nee na am nga problème am na problème yow am na problème yow non ma amul benn problème loolu la wax yow ay doom ngay naan ay comprimé ngay naan ay pot toi je piqûre ay naan ay comprimé pour ponkal moi 2004 ba 2025 60 kilos non qu'est-ce que dama lay rey man bandi laa ko dama lay duma bandi si lamb la bandi si lamb lan mooy différence entre man ak Yajar man piqûre piqûre ma damay def entraînement bu bari kii deful entraînement donc amul dara xoolal bu baax kii os kese os waaw os dafa wow de kii daa wow de Songo yow di nga am combat de seetaan nga ay combat ma ëpp na doole ëpp na lépp ay doom ngay naan non déedéet kay wuy ma seetaan nga ay combat moom seetaan nga ay combat am t'as regardé ses combats man seetaan na combat Yajar kii arbitre chiffre na ba pare da ngay daw nee na doo taxaw ndeysaan waa dinaa daw ba daal la nag on va voir te su ma diisoon bu arbitre ne premier samp nga dox sama kaw ma wàccee la mais bu fi état bu nekk bu arbitre ne bu doxee sama kaw dama yow étranger yi duma ngaaka dama seet feneen fooy waxee dama lay duma muy maanaam mënoo koo guux non yow quand arbitre chiffre na ba pare da nga taxaar ci place bi après da nga bëre da nga bëgg ma taxaw lamb ji gaaw a jeex non loolu mënu nekk mais nag yaa nag ñëwoo fu ku daw da nga yaa sama carrière lépp loolu la mais suñu honneur nga yor nag kii tamit non kii bu arbitre damay toog si samay tànk bu doxee sama ko def mu latéralement bu def na mu dégg ko mu wàcc Songo dégg waaw Songo am nga problème dama sa deret dama koy tuur arène nationale da ngay jël coup feñ nii R4 sa deret day tuuru mu ne maanaam sa der daa woyof yow da nga ñaaw de ma naan ma doom de yow da nga ñaaw dama naan ma ay doom dama lay duma amul jar waaw dama lay tuur waay bu arbitre ne pour nga samp rek yow doxal sama kaw bu arbitre ne sama doxee nga dox sama kaw ko ok amul benn problème dama santoon bopp ak bëre toujours dama santoon presque de ma ëpp na doore ëpp na doore dama la xeef ak maa ngi dama ñax dama entraînement bu kaw après Songo de la sumara dan yow jaar damay jàpp bu Siteu waaw Songo defar na palaat yow ko nga wax ñemewu ma
na kooku tey su fekkoon ñeme woon na ma ak sama tur fu mu àgg day na xam jël yaaw jàll si comme jàll mais bëri na mbër yoo xam ne ñii moo tudd yaa. ah mais yaa bu Siteu nag yaa bu Siteu daa wow de yaa. daa wow xoolal sama carrière juróom benn kaaw la am sama carrière ba mbër ñi di toog sama carrière la 2004 ba dé. waa léegi ok léegi am problème léegi Sonko bis bi ñan ngay woo pour ñu jàppale la. non damay. woo Sénégalais yi nag. yaa nga ni ko. woo Sénégalais yi. mu ne bu Sonko woote. donc damay waxtu borom. Sénégal nga nekk woote woo Sénégal nga ne wool Sénégalais yi. ok damay flap damay door ko daan kese. damay jàpp door kese. yaa kaay déglu kii li muy wax am na solo de. ah waa acca Sonko yeggalil. daa dof de. fi mu ne yaram bee tàng. yaa kaay léegi acca Sonko wooteel. loo bëgg wax. amul doole. naanuma doom yow comprimé ngeen ak pikir. non maa ngi gis naa entraînement yow ja kii mu ngi def barfix ak quelques séances kese. waaw maa bés bu nekk maa ngi def entraînement ci suba ak ci ngoon. man saa musculation sama biir kër la nekk arrêt yaawu jaal sama biir gàlle salle d'entraînement dama dama 4 heures du matin 2 heures du matin ma barfix ak fii avant ñoo taxaw dama leen ay pot dama leen duma. maa damay def sa barfix 100 fois. 100 fois. après toutes les séances d'entraînement. non man yow. yii yaa yow 93 nga moon nag waaw depuis 1960 man bu arbitre nee pour après ngay comprendre. waa léegi man jàng na bëre olympique. comme Tafa Gueye fils de Tigre. waaw. olympique yow. waaw kon combat bi na neex. yaa kon combat bi na neex ndax yow. yaa loolu est-ce que loolu question boobu question dama noonu ne rek la. Modou Mbaye. da nga may sànni si làmb boobu tout temps. dëgg la. mosoo gis sama moromu mbër bu toxal si làmb. déedéet mosul am mais kii après lay comprendre kan mooy yaay le Sénégal suñu safoo yaawu jaar. dëgg la. sama carrière 1 an yu ma dese wala 2 mois wala 6 mois. waaw dama siy teg sama bakkan. waa acca léegi wooteel. waaw man nag maa ngi woo sama sëriñ Ablaye Wade di ko ñaanal yàlla war a gudd fan yàlla yokk ko. amiin si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Karim Wade bi sa Qatar xam nga ak di woo njabootu PDS yëpp di jaar na monsieur le président Diakhar Diomaye Faye rawatina monsieur le ministre Sonko. ndeysaan ministre de CNG bi li ñu ko waxee ministre de sport maa ngi koy woo sama lamb ji ndaxte sama combat américain ba dem leen a woo ñu bañ maa faale mais nag dama xamoon comme ñu ngi soog a toog ma dool coopération ak yeneen ak yeneen. waaw. lamb nag ñoom mënuñu leen nekk si lamb te bëgguñu lamb du gars yi wax lu leen neex ñoo bëgg lamb bay bëgg a dee. kare parce que des mariam ñëwee Casamance mooy loolu yam de di woo waa Sénégal yëpp di woo ne waa Boune waa Are Yaaw Dial Cheikh Ba Poste Thiaré maa ngi koy woo grand Serigne pièce de sage maa ngi koy woo maa ngi woo club maa ngi woo ndeysaan bira bi dëgg port maa ngi koy woo góor gi as na borom di commande combat bi ak Mbacke Samb combat bi seen combat la kii jour lamb ji leen comme kan mooy yow di woo nag waa Dalifort ak waa Pikine sama mbokk sama super yi ak après di woon alkaati yi nga xam ne ndeysaan dañu maa yàgg bëgg alkaati yi seen yoon nekkul ci combat bi. waaw non ñii. waaw dama lay wax rek alkaati yi yàgg dañoo parier si man ba may soog a door. barke Seydina Mohamed. waaw aca kontaan nañ ci yow. di woo waa Are Yaaw Dial waa Pikine waa Dalifort di woo nag Codé sama booy ak Pape Sylla booy maa leen di woo. yaa doy na sama staff dafa yaatu Modou Mbaye. non mais yaa na ba Grand Dakar ba ñaar liggéey mais ci temps ba gëntal waaye nag kii li nga wax de makan maa ngi koy ñaan yàlla ni ko état Sénégal jàppale ndaxte papam tey képp koo xam ne li mbër bu nekk Sénégal fii bu dee ba samp kër wóor la sur ku teg la su ko. dëgg la sponsor dama bëgg ñu koy wuyu si ndaxte deful ndax su du day liggéey ah. waaye léegi bàyyi ma jox macha allah am na solo tàcc leen loolu Abdoulaye Ndiaye maa ngi ziar man si Gaston production la ba da sama carrière lépp Gaston meng la nit ñu ko laay dem si yàlla sëñ Modou Niang kon boo Gaston yàlla na ko yàlla yërëm xaru ko àjjana amiin si daraje Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam dama entraînement bu njëkk a tooy xepp waaw léegi bàyyi waaw mais nag damay bàyyi ba affaire bi passe na soo ko wax waaw ok Sonko tàggoon xaaral d'abord JJ Abdourahmane Ndiaye dernier mot Sonko JJ Abdourahmane waaw baal kii wax Gaston Production et aussi JJF école de lutte Samba Dia sama école la ok aussi JJF école de Yoff damay s'entraîner foofu ci école de Thiatou Yoff ci ñoom Thiatou Yoff aussi JJF sama grand Aziz Diop et aussi JJF yëpp sama xarit sama supporter sama sponsor yëpp sama jërëjëf macha allah kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax combat bi ci topp Garo Gare moo koy bëree ak Boy Dakar defal lu la neex